Sénégal Niger tey la ci ngoon match bi jëm ci segg gi ngir CAN 2017 juróom-ñaari waxtu ci ngoon lay doon ci stade Léopold Senghor observateur gis ne du yomb de Aliou Cissé entraîneur gaynde yi ci wàllum football mel ni ku cay tontu ca naan dara yëf yi def ci fula rek fay njëg li ngir jàll El Hadji Ousseynou Diouf gàddu ñaari yoon ballon d'or ci Afrique ba tey ak observateur ne foog gune yi yéegal rythme bi ñot di ba mu kawe populaire xëy yenn kàddu Aliou Cissé mu teg ca naan nekkun fii perdre temps maanaam di taxawaalu liggéey bu bari moo leen di xaar daan ca def njëg li gaynde yi nag am gan di Diao Baldé Keita xereñ lool macha allah xel yi naan ndax day ñëw rek bokkam déet El Hadji Ousseynou Diouf ci le populaire ne moom mun na doon ki koy débloqué maanaam fecci ko ba mu bokk ni mu gën a gaawee ndax El Hadji Ousseynou Diouf nee na ngir xale bi Diao Baldé Keita yegg si fii tey la mu ko jegee bokk na ci stade yéene kaay gis ne ngoon Sénégal digganteem ak Niger mi nga xamante ni Sénégal musta ñàkk ci kanamam li ñuy xaar ci gune yi mooy ñu dóor ko ngir gën a dëgëral seen toogaay di première place bi jiitu ci groupe K entraîneur bu Niger François Zawi ba tey ak stade yéene kaay dinu dànkaafu mu ne ñëwunu Sénégal ne ay touriste maanaam ci gàttal li mbëtt bëgg la bar bëgg di ngañaay li président Macky Sall ki farandoom ginnaaw ñoom seen ngañaay ci référendum bég waaw gi jiitu enquête ne léegi fit yaa toogatul ci gouvernement bi ak waxi remaniement maanaam dandal ñii indi ñale wala soppil ñenn ñiy ndomb li waral yéenekaay bi waxee ni président bu njëkk muy tukki ñu ne ma nga ca Maroc Macky Sall ca kenn xamul lu ko waral am ñu njort ne dafa lëlu ngir yeesali ñeel gouvernement bi loolee ëlëm ñenn ñi rawatina ñi ñàkk référendum bi ci seeni gox enquête ne du ñoom rekk de ndax ñi gagné seen xel dalatul ndax su dee maître Abdoulaye Wade xamme woon nañu ko di signaler droite jàdd gauche Macky Sall moom daf dul sax faf signaler doo xam fu muy jàdd directeur généraux yi enquête ne ñoom it ña nga toog ci nen ci gàttal yéenekaay bi di enquête ne su dul woon sax référendum bi xel mën na jàpp ne yeesali ñeel gouvernement bi mënut a ñàkk ndax ñeenti at yi président Sall ci boppu Sénégal du lépp gongo ñeenti at yooyee ci boppu Sénégal ak rupture bi ni fi waxoon la tribune xëye tey ak jafe-jafe yi neen yi nga xamante ni kii jiitu ci ñun di président Sall am na ko ngir jëmmal boobéeb rupture Walfadjri yéene kaay xëye moom consensus ba fi woon di déggoo ci arène politique bi juróom-ñaari fan ci weeru février 1992 ci jamono Abdou Diouf déggoo googee bokkoon na ci ministre intérieur dootu fi joxe résultat élection Walfadjri ne ministre Abdoulaye Daouda Diallo ci 2016 giinu ne deful leneen lu dul dog tapet boobéeb consensus moom Abdoulaye Daouda Diallo nag mel ni yitteem wees na politique ndax kaaraange ginu ko dénk ak terrorisme bi lëmbee jamono le quotidien wane nataalam ci xëtam bu njëkk tey ak it nataalab jihadiste bu gàddu ngànnaay le quotidien yëgal ñu ne muy Ndakaaru Bamako Ouagadougou di Abidjan ñu ngay waxtaan ngir def dank benn bi ngir jaamaarloog terrorisme mbokki kerceen yi ni ñu koy defee saa su ne defab dank ngir màggal Pâques njeextalu ayu bés bi lay doon le soleil xëy ne feet la guy mandargaal njeextalu koor gi kerceen yi di ci fàttaliku it jaar-jaar xel mu sell mi ay jafe-jafem xat-xat yi na ko noonu lépp ngir sawe àddina ci bàkkaar di chemin de croix programme bi nag ngir Pâques gi bokk na ci bu nu sukkandikoo ci le soleil kilifa jàngu bi monseigneur Benjamin Ndiaye biy dem altine seeti ña tëdd ca kaso Rebeuss ngir defal leen mees mbokki murid yi fàttaliku sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi observateur jàppe ko doomi sëñ Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul gi ñu bari umpule mu wàcceeb liggéey ci juróom fukkeelu atam ak ñaar ca moo ne ci gis-gisu observateur qualité yi neen la gu kenn warul umpule oustaz Taïb Socé kañ la ñuy amaat mbégte ànd ak moom yéen auditeurs yi rawatina ak i tafsiram macha allah yu dooleel l'islam grand place ne fa mu nekk de sonn na wopp na ca képp ku ko seeti sa xol tooy na ña ci mujj mooy soxnay waaraatekat yi bi nu génnee ca kaso ba danoo yëglu dafa bu woote ngir ak taxawu ak ndimbal laata muy wees ngir ñu féexal oustaz Taïb Socé yàlla mën na ko rawatina su ko fayee taxawaay gi ci diine l'islam ñu amul benn taxawu artiste comédiens yi Sénégal enquête xëy def ca enquête ne ni ñuy faral di mujjee du baax ku ci faatuwul yaa ngi jàngoro ju la sonal lool misaal gi yéenekaay bi joxe ma xuraje géey la bàyyi pël ndey xadis yi Modou Diagne Ibrahima Ñinga dañuy jeexale sunu lam mi xëy fësale kàdduy Bombardier roi des arènes Aziz Ndiaye mu ne jox na ko Balla Gaye 2 mu lànk dootul waxit mu ne waxi Yékini liy wax ja jamono yi mooy diggante ak Eumeu Sène